maa ñëw di waxtaan ak yéen tey ci Talaatay Nder am na ñaari téeméeri at ba Linguère Fatim Yamar Xuriyaay àndeek Barke Lemba Lawbe Boo Njaay ak Seydaane ànd ak jigéenu Nder yëpp taal seen bopp ci tataaba ndax keroog bañ leen jekkoo Barke Demba Lawbe Boo Njaay ni Linguère Fatim Yamar lu ñuy def mu ni ko Mbarka dee jot na bés bu nekk rek bés la te nag bés bii man xajuma ci njaam mu ni ko xajuma ci njaam kon nag way wu rafet moo ma gënal dund ci la lakke boppam ànd ak ay jigéenu Nder yëpp. Talaatay Nder ci boppam doo ko expliquer doo xam cause yi te jëlewuloo ko ca tubaab bi nekkoon Ndar jëlewuloo ko ci Émirats Trarza jëlewuloo cause yi ca Fuuta yooyu yëpp nga war xam nag pour mën nga xam lan moo indi Talaatay Nder ak lan moo waral Talaatay Nder kon nag ñu doore ko ci Ndar ndax jamono yooyu tubaab yi ñu ngi woon ci dun bi ci Ndar daawoon fa defar seen fort daawoon fi indi seen teranga bu ñu indee seen teranga ak seen fort nag foofu ci Ndar moom la daan fab di ko jaay di ko jëmale ngalam donc tubaab yi fekk na ba Talaatay Nder di am def nu mat ñaari téeméeri at Ndar lépp la nga xam ni mi ngi woon ci fleuve Sénégal rek tubaab yi daawuñu ci dugal seen loxo di joxe ay gànnaay di faral ñii di contre ñii di jaxase ñii waaye bu ñu bëggee nettali Talaatay Nder nu ko njëkkee ci jamono boobu lan moo amoon Ndar mooy que Ndar ci boppam jamono yooyu dafa fekkoon anglais yi nangu woon ko ci français yi 1809 ba 1817 Angleterre dafa nangu woon Ndar ak Gorée ci français yi téel ko boppam jamono yooyu nag le 18 juin 1815 France buuram bu ñuy wax Napoléon dafa demoon xareek Europe yëpp ñoo ko satoo def benn alliance xeex a France gagné Napoléon le 15 juin 1815 fële ci Waterloo ci Belgique bu ñu fa gagné Napoléon nag mu mujj am benn traité de paix bu France signé ak Angleterre ñu koy wax traité de Vienne traité de paix boobu Angleterre dafa wax France ni ko danaa la delloo Gorée ak Ndar bu ma nangu woon mais nag bii condition laa lay teg yow France bu ma la delloo Gorée ak Ndar da ngay bàyyi njaayum jaam ndax man Angleterre léegi njaayum jaam dama ko bëggatul dama bëgg bu boobaa nga seet leneen la ngay commerce ci Ndar ak Gorée mais njaayum jaam man Angleterre bëgguma ko dama koy abolir jamono yooyu nag Angleterre dafa ko ndax laa biir ak am yërmande mais dafa fekkoon ni jamono yooyu Angleterre inventé machine am yooyu nag mu doon wut fu mu ko jaay ci àddina te machine yooyu pour mu jaay ko il faut que liggéey yu nit daawoon def machine mën na ko def léegi mu mën dindi jaam gi comme ça mën jaay machine am noonu la ko waxee France nag jël décision def benn convoi bu mag le 17 juin 1816 yónnee pour ñu récupérer colonie bi Sénégal bu ñu yónnee convoi bi am na lu mat gaal yi ñoo ci nekkoon ñu ngi jóge Nantes gaal gu ñuy wax Écho gaal gu ñuy wax la Loire gaal gu ñuy wax l'Argus ak gaal gu ñuy wax la Méduse gaal yooyu nag yëpp lu mat ñeenti téeméeri nit ci ñeenti téeméeri nit yooyu nag amoon na ku ñuy wax colonel Schmalz ak ay ingénieurs yu ñuy wax Richard mooy mujj jox turam Richard Toll ñoo ñëpp nag war ñëw Sénégal bu ñu waree ñëw Sénégal ministre bi ci boppam des colonies Baron Portal ni Schmalz dama lay yónni Sénégal te boo fa demee nga fexe ba wut ay suuf ya nga xam ni daan ca bay la nga xam ni ñun ñi ko doon jëndee Amérique ñu bay ko fa di ko indi France mu di Rome mu di suukar mu di xeme lu bare la nga xam ne daan ko mën bay léegi Sénégal di ko indi France donc loolu mooy sa mission bu ma la yónni bi yow colonel Julien Désiré Schmalz nga nekk gouverneur Sénégal nga defal ma loolu. et
gouverneur bi nag bu mu jógee gaalam di jëm ci Sénégal ci la nag mbir mu rëy am la nga xam ni mooy mbiru radeau de la Méduse nga xam ni mënuloo nettali Talatay Nder te boole ci radeau de la Méduse. la Méduse boobu nag moo yeboon ku ñuy wax colonel Schmaltz nga xam ne moo waroon ñëw nekk gouverneur Sénégal yëpp ingénieur bu ñuy wax Richard ba nga xam ne mooy joxe turam Richard Toll indi fi ay nit yu bare ay pépiniériste ay ingénieur ay botaniste ndax Baron ba nga xam ne moo doon ministre des colonies dafa ni colonel Schmaltz dama bëgg boo demee Sénégal njaayam jaam gi jeex na nga jéem fexe ba wut fa ay suuf comme ça boo fa amee suuf ñu mën faa bay la nga xam ni France amu ko mu di suukar ak lu mel ne xeme nga xam ne Amérique lu ko doon jënde ñoo ko fay bay di ko jënd gaal yi nag bu ñu ñëwee ba tolloog Nouadhibou benn ci gaal gi suux ñu koy wax Méduse ci la nag officier yeeg colonel beeg ñëpp nekkoon gouverneur bi ñooñu wàcc jël chaloupe bu baax dugg ci ak officier yi ak ingénieurs yi bàyyi nag matelot yi ñu leen fab leen gaal gi ngeen def radeau ñu defar radeau ñu fab benn buum yeew ko ci chaloupe bi xëcc nag pour dem ca tefes ga buum nga dagg radeau ba booy dem ci biir géej et radeau de la Méduse boobu nag histoire am moo ko Talatay Nder ñoo ànd ndax bu ca kanamee daa ngeen xam colonel Schmaltz boobu ban rôle la joué ci Talatay Nder radeau ba nag moo mujj boy dem ci biir géej ga ñu ca nekkoon ñi amuñu lu ñu lekk ñuy lekkante seen biir képp ku ca dee yenn marin yi fab la rey la fees la lekk la ba jamono benn bateau di fa romb seen leen daje fa ak lu mat juróom wala juróom benn marin ya nga xam ni ñoo ca desoon ñu yóbbu leen France mu nekk xew-xew bu rëy France et attekat yaag borom xam-xam yëpp kenn ku ci nekk ni ñu leen di def mu am nag benn peintre bu mag bu ñuy wax Géricault def ci peinture bu rëy ba nga xam ne moo gën siiw ci musée France bu ñuy wax Louvre donc tableau boobu ñuy wax radeau de la Méduse dafa lëkkaloog Talatay Nder ndax ñu doon ñëw ci waalo pour wut fi tool ñoom ñoo suux donc kenn du nettali radeau de la Méduse te boole woo ci ak Talatay Nder radeau de la Méduse boobu nag ay film yu bari def nañ ko ci xew-xew bu rëy la France xew-xew boobu nag noonu mu rëyee France noonu la Talatay Nder rëyee ci Sénégal et colonel Schmaltz nag bu mu wàccee ci tefes gi naar yi yëpp ko ci gëléem mu topp tefes gi agsi ba Ndar bu mu agsee ba Ndar nag ñëw toog Ndar tuuti fekk gouverneur bi nee na ko il faut que nga dem nga wuti suuf moom mu dem Cap Vert ci dëkku Lebu ya mais suuf sa barewul mu jóge fa dem seeti Ndakaaru suuf sa barewul mu ni dëgg dem Fuuta bu mu demee Fuuta nag fekk na Fuuta fitna dafa amoon ndax dafa amoon xëccoo ci diggante almaami yu sant yi lii ak ñu sant yi wan ba mënul négocier ak moom ci la nag ñëwee Waalo bu mu ñëwee Waalo xool def fa voyage nee na ci benn lettre ba nga xam ne moom la bind le 4 septembre 1819 ministre bi nee na ko réew yu ma wër yëpp gisuma ci benn réew ma nga xam ne nit mën na fa bay bu dul Waalo suufu Waalo bii ma gis lépp lu mu bëgg ci bay mën na ko fa bay te ragal naa ni suufu Waalo bi sax suufu Gange bu nekk bi ci Inde yi gën koo riche waaw mu wax loolu nag bind ko ministre bi jox ko feu vert ni ko mën nga dem foofu kon nga seet nooy waxanteeg ñoom pour nga wut fa suuf ci benn rapport am Schmaltz nee na ba ma ñëwee ci dëkk bu ñuy wax Njaw ci dex gi ci laa daganteeg Brak bi ak chef Waalo yëpp waxtaan ak ñoom ma waxtaan ak ñoom Brak bi ne ma may ma waxtaan ak sunu waa réew ci ëllëg sa nag la Brak bi ñëw ak waa réew mi yëpp ma waxtaan ak ñoom ne leen France daal bu doon sagoom yéen Waalo danga koy jox suuf sa nga xam ne da ciy bay France nag dana wut ay tata tabax ko Dagana ba tukulóor yi dootu leen mën song def tata Lamsaar ba naari dootu leen mën song te daan leen jox ay gànnaay ba ngeen yéen Waalo ngeen am seen indépendance ba yéen daanu bu Fuuta daaw daanu seen kaw ak daanu bu Trarza daawoon daanu seen kaw ñun France ñu def alliance ak yéen ngeen jox mu suuf ñu jàppale leen seen dëkk gën am indépendance nee na daal bu ñu négocier ci ñaari fan yi le 8 mai 1819 ci la Brak bi yéeg ci gaal gu gaalu tubaab bu ñuy tuddee l'Isère ba nga xam ne ñu ngi ko defoon ci wetu Njaw Brak ba yéeg fa ñu waxtaan ak ñoom ñu signé contrat bi et délégation France bu signé contrat bi nag
ñu ngi ko signé ci turu roi de France Louis XVIII colonel Schmalz moo ko jiite woon mu ànd ak directeur génie bi bu tuddee Courreau ànd ak benn officier bu attaché à l'état-major tuddee Courtois ànd ak benn ingénieur des mines Girardin ànd ak nag benn ingénieur agricole Morenas benn ingénieur botaniste Richard boobu mooy mujj jox turam Richard Toll ànd ak benn médecin chirurgien Catel ànd ak benn médecin vétérinaire Hussard ànd ak benn interprète ba nga xam ni day bind làkku arab ñu koy Rouget ànd ak nag benn économiste bu ñuy wax Rougemont ànd ak benn ingénieur naturaliste ba nga xam ne monsieur Bakel lu ñu koy wooye ak ay yenn ci doomi Ndar yi ñooñu ñoo doon délégation Schmalz pour mu signer traité de Ndiaw ba nga xam ne France dana am ay suuf Waalo Waalo nag ci boppam ñii ñoo signé traité bi BRAC bi Amar Fatim Borso Mbodj ñu koy wax Amar Boy ak yeneen kilifa yu fa nekkoon comme Diawdine Madiaw Xor Aram Bakar Béthio Sacouré Diop Malo Ndiak Ndango Diaw Jogomaay Ndiak Aram Kelar Diaw Maroso Faro Xuri Sayodo Mbodj ak Mangas bu ñuy wax Boubacar Darou Mbodj am naa tam kilifa gu ñuy wax bir ci Yirim Samb Mbodj mu ngi fa woon ak Jomba Nax Mëngooni Booli Mbodj ak bëkk néeg Njurbel Birame Kouré Diagne ñii ñoo signal Waalo ci turu Waalo traité de Ndiaw